du conseil constitutionnel et boo leen xoolee première liste rejet bi et le président Ousmane Sonko dafa bokk ci ñu njëkk a rejeté lu tax ñu ne parce que moom dossier am matul lu tax matul parce que dafa amul quittance caisse de dépôt et de consignation te ñun ñëpp gis nañu dans quelles conditions la ko amul et même juge yi ñoo rendraat encore une autre liste beneen décision de rejet bu ñu defee recours ba pare ñu wax ne que effectivement que le fait que le président Ousmane Sonko amul quittance du fautam fautu administration bi la donc son dossier est complet les mêmes juges alors que ñoom waxoon nañ ne au début que ils avaient examiné le dossier au fond c'est-à-dire dans le fond c'est-à-dire xooloon nañu dossier bi yëpp donc ñoom bu ñuy ñee xool au début gisuñu loolu donc il a fallu que ñu def recours ba pare boobu la ñu dem gis donc c'est extrêmement grave en fait et lu mel ni candidature et élection présidentielle nga jël dossier candidat nga traité que de manière aussi légère beneen aspect bi boo xoolee bu ñu en fait quand ils ont rejeté le dossier parce que le dossier n'est pas complet ñu ñëwaat ci beneen aspect ñu ne léegi que malgré que le dossier soit complet léegi le président Ousmane Sonko ba léegi mënul nekk candidat lu tax parce que ñoom jàpp nañ ne Ousmane Sonko dañu ko condamné te si condamnation boobu ñoom dañoo wax ne que Cour suprême moo leen transmettre dossier bi est-ce que vous avez compris donc lii day wane ne que ñun ñëpp lu ñu doon xalaat depuis toujours dëgg la boo xoolee man mii di wax ak yéen actuellement man j'ai un procès en diffamation depuis le mois de mars passé ba léegi mënuma am une seule décision même en première instance donc ñu accélérer un dossier en une par je ne sais pas hasard la wala conseil constitutionnel ñu dem la même personne ñu ne lii moo tax ñu valider te ñu ne cour suprême ci boppam moo leen yónni dossier bi te da ngay xam ne décision boobu mais bu ñu waxee ne am na benn décision bu ko condamné basé ko ci article nee nañ article 30 L30 du code électoral lañ ko basé que boo xoolee article L30 bi L130 oui L130 non L30 article L30 waxul ne inéligible article L30 day wax ne que ne doit pas figurer sur les listes électorales te boo figuré wul ci liste bi loolu procédure la laajte il faut mu am une procédure administrative boo xam ne dañu fa war a jaar ñu notifier ko bu buggee mu attaquer décision bi mais en l'espèce on ne lui a pas permis parce que le délai était réduit ba pare conseil constitutionnel dafa dem ñoom ñuy autosaisir directement c'est-à-dire ñoom débat yi ñuy def ci télé yi mooy partisan Macky Sall yi la ñuy wax ci télé yi ñoom en fait wax sa xalaat lañ def dans une décision du conseil constitutionnel te loolu c'est extrêmement grave xam nga genre décision yi pour mag ñi amul problème parce que ñoom pare nañu man tout le temps damay wax sénégalais yi nañuy raisonner en termes d'avenir man bu am 30 ans aujourd'hui man dinaa dund ba peut-être que sama doom mës a nekk candidat aux élections présidentielles su boobaa mën nañu sukkandiku ci lu mel ni ñu génnee ko ci ay liste sénégalais bu ne noonu la war a xalaatee moo tax damay woo sénégalais yi ma ne leen il faut vous préparer xam nga man j'étais gendarme et je ne suis pas un fouteur de trouble mais gis nga am na fu mbir di toll il faut se préparer gis nga lii c'est un problème de génération c'est un problème d'avenir pour ñu régler ko il faut que ñu pare gis nga lu mu leen jaral dañ ñu ko war a jaral moi je considère bu fekkee ñoom gagné nañu élection yi gagné nañu ko y a pas de souci moi je suis démocrate mais il faut que les Sénégalais se préparent à sécuriser leur sécurité c'est-à-dire que ñoom ñu taxaw bu leen jaralee dee ñu dee y a pas de souci buñ jaralee kaso ñu dem kaso dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko moom dëkk bi du pour benn nit voilà ça je vous le dis te loolu bu fekkee ne jaralul Sénégalais xam nga yàlla nee na dëkk bu ne façon dirigeant bu mu mérité la koy jox bu fekkee ne ñun nangu nañu ne que nit ñi jaay ñu doole teg ñu ci coono injustice depuis des années ñu nangu ko y a pas de souci mën nañ ko nangu man j'ai une capacité de résilience extraordinaire mais nag damay woo Sénégalais yi wax leen ne il faut vous préparer je ne demande pas à ce que ñu confisquer élection yi wala ñu imposer leen suñu volonté mais il faut vous préparer si quelqu'un veut vous imposer une volonté vous devez vous préparer
à protéger la justice et le droit. Parce que tey bu fekkee boo gisee ni man ak ni ma toll nii aw ma doole may dox ci mbedd bi kenn dóoruma c'est parce que y a une loi, il y a un règlement. Bu fekkee ni dem nañu ba loolu respecté wuñu ko amatul fii wax kii républicain la kii lii la mais on est obligé parce que lu ñu yoon may ak yàlla loolu la ñu doxee. Voilà, moi je pense que c'est important que ma préciser loolu maa ngi jégalu xaw naa gudd. Merci capitaine. Merci capitaine. Je crois que merci pour les éclairages. Nous appelons l'allié Massokhna Kane. Maître. Faut pas lui dire maître, c'est l'allié. L'allié Massokhna Kane, il va placer un mot et après on donnera la parole au président Birame Souleye pour livrer le message des leaders alliés du candidat Ousmane Sonko. Ça va. Hello. Ça va bien. Alors, allez-y. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bonjour ou bonsoir. Je peux dire que je suis très fier de notre presse parce que c'est vraiment impressionnant. On voit que vous prenez vraiment votre métier au sérieux et que vous êtes toujours au front comme nous les acteurs politiques. Ce n'est pas aujourd'hui Maître Massokhna Kane qui est devant vous, avocat, mais c'est Massokhna Kane, chef de parti, là devant vous aujourd'hui, et qui est membre de cette coalition. C'est important de le dire. Je ne vais pas reprendre ce... Je veux juste faire quelques observations. Ce pays nous appartient, à nous tous. Ou plutôt appartient à nos enfants et à nos petits-enfants, qui sont en train de grandir. Et c'est l'avenir de ce pays qui est en jeu aujourd'hui, avec ces élections. Les citoyens ont la possibilité, tous les 5 ans, de choisir ceux qui vont diriger ce pays, qui vont avoir le pouvoir de nomination, qui vont avoir l'argent du pays, qui vont décider de tout ce qui va se passer dans ce pays. C'est important de savoir qui est-ce qu'on va choisir. En tout état de cause, si on fait le bilan des 5 ou des 10 dernières années, force est de reconnaître que c'est catastrophique pour la vie des populations. Dans tous les secteurs. Dans tous les secteurs. Vous prenez les denrées de première nécessité, elles sont beaucoup plus chères. De moins en moins, ça devient plus cher. L'eau, l'électricité, les soins médicaux, l'hospitalisation, je n'en parle pas. Les soins médicaux, l'école, la justice, c'est partout le chaos, c'est partout la catastrophe, malgré tout ce qu'on vous dit comme bilan et tout ce qu'on vous montre comme image, réalisation. Feu Kebambaï disait déjà, il y a fort longtemps, que les Sénégalais étaient fatigués. Si on devait comparer avec maintenant, je crois que les Sénégalais ont la chance d'être résilients et résistants. Parce qu'ils ont foi. Ils ont foi en Dieu. Et ça, c'est une force. Croire est une force. Les Sénégalais croient. Mais croire ne veut pas dire baisser les bras. Il faut se battre. Il faut se battre pour pouvoir. Il faut se battre pour savoir. Il faut se battre pour avoir. C'est ça la lutte, c'est la grande réalité de la vie. Il faut se battre pour savoir
pour pouvoir et pour avoir. C'est important. Donc, les Sénégalais doivent se battre pour choisir leurs dirigeants. Or, ce qui se passe, la menace actuelle, c'est qu'il y a des dirigeants qui peuvent être choisis, que certains Sénégalais veulent choisir, et on les empêche de le faire en écartant les candidatures. C'est extrêmement grave. Et ce n'est pas fondé. Si on prend la dernière décision du Conseil constitutionnel, je ne reviens pas dessus, mais tout le monde sait que c'est une commande politique qui a été exécutée. En tout cas, pour ce qui concerne Ousmane Sonko, c'est une commande politique qui a été renouvelée, réitérée et enfin exécutée. Mais exécutée de façon pas très jolie. Parce que il y a eu 2 étapes. Il y a eu la recevabilité des candidatures et il y a eu la validité des candidatures. Lors de la recevabilité des candidatures, le Conseil constitutionnel vous dit « Je ne regarde pas ça parce que le dossier est incomplet. Je n'examine pas cette candidature. Pour moi, elle est irrecevable parce que c'est incomplet. » Et pourtant, quand il s'est agi de parler de la validité des candidatures à la suite du recours qui a été exercé par Ousmane Sonko, le Conseil constitutionnel dit « Oui, je reconnais que le dossier d'Ousmane Sonko n'est pas complet. Oui, je reconnais que si le dossier n'est pas complet, ce n'est pas de sa faute, ce n'est pas de son fait, mais c'est le fait de la CDC et c'est le fait de la Direction générale des élections. » Il fallait le dire plus tôt. L'honnêteté aurait été de le dire dans la première phase pour lui permettre d'exercer ses voies de recours. On l'a empêché de le faire. On a finalement reconnu ça. Mais plus grave, le Conseil constitutionnel dit, pour la candidature de Sonko, je reconnais que le dossier n'est pas complet de son fait, mais il n'y a pas que ça. Moi, je peux chercher. Mais ils se trahissent en disant, non, c'est la Cour suprême qui m'a transmis le jugement, l'arrêt de Mame Mbaye Niang, et je vois que dans cet arrêt, il est condamné définitivement à 6 mois d'emprisonnement, ce qui est faux, parce que la condamnation n'est pas définitive. Et ils disent, puisqu'il y a une peine de 6 mois qui a été définitivement prononcée, cela rend inéligible Ousmane Sonko. C'est une bêtise. C'est une bêtise qui a été faite volontairement. Et c'est ça qui consacre la commande politique qui a été exécutée. En tout cas, les Sénégalais doivent être déterminés, doivent être vigilants. Il s'agit de l'avenir de notre pays, de l'avenir de nos enfants. Nous ne sommes pas des étrangers ici. Si on devait partager ce pays en titre foncier, chacun de vous aurait un titre foncier. Vous êtes chez vous. Quand il se passe des choses anormales chez vous, quand un malfaiteur rentre chez vous, vous avez vos enfants, vous avez vos biens, il y a des malfaiteurs qui rentrent chez vous, qui veulent voler, est-ce que vous les laissez faire? Voilà la question qui doit se poser. En tout cas, nous avons l'occasion de renouveler nos dirigeants. On a vu qu'il y a 1 million à peu près de personnes qu'on dit ne pas figurer sur le fichier. Et il se trouve que ces personnes ont parrainé des gens qui sont opposés au pouvoir. Comment on a fait pour dire que ces 1 million de personnes ne sont pas dans le fichier? Si cela devait continuer jusqu'aux élections, ce sera 1 million d'électeurs de moins pour les candidats de l'opposition. Donc voilà où il faut être très vigilant. Je m'arrête là parce que je sais que tout a été dit. Ci wolof li ma bëgg a wax ci lu gàtt rek mooy man mi toog fii tey du avocat bi moo toog fii tey. Il faut que ça soit clair. Tey homme politique chef de parti moo fi toog parce que dafa jot ma jóg en tant que homme politique parce que dama am kàddu ci mbir mi te dama bokk ci coalition bi. Donc loolu moo tax ma toog fi tey di wax ni réew mi citoyens yi dañu am tey occasion chaque juróomi at yu nekk
ñu choisir ñi nga xam ñooy diriger réew mi pendant juróomi at yore xaalisu réew mi yore baatu nomination réew mi ñooy nommé ci poste yépp donc yooyu war a renouveler ñu leen di laaj ñi fi nekkoon depuis 5 ans depuis 10 ans depuis 12 ans won nañu ay terre won nañu ay taleeg yu kenn xam mais ci dund askan wi ci yëg-yëgu askan wi ci seen affaire faj muy affaire lekk muy courant muy électricité yooyu yëpp dana ci ñëw ci pendant la campagne ci détails yi parce que courant bi dañu waxoon ci plan Yeesal ni ñu en 2015 2020 danañ jëndee courant entre 60 et 80 francs le mètre le kilowatt actuellement ñu ngi ci presque 200 francs après plus de des centaines de milliards yu ñu investir ci plan Yeesal et avant plan Yeesal amoon na plan Takkal amoon na plan Suqali milliards yooyu yëpp fan la jaar ñoom lañ ko war a laaj donc sénégalais dañu war a am seen fulax seen fayda ñu ngi ci seen biir réew newuñu doxandeem newuñu ci àll ba newuñu ci dëkku jàmbur seen dëkk la ñu nekk xam ne buñ doon séddalee suuf si yéen ku ci nekk dina am titre foncier dina am wàll ci suuf si donc da ngeen am baat ci réew mi li mu war a doxe loolu tax ngeen war a taxaw parce que conseil constitutionnel li mu fi waneegum baaxul dalul xel ndax dañu éliminer candidat yu bare yoo xam ne kenn warul leen woon éliminer parce que bu dee jàng bu dee seen bëgg réew ñoom wane nañu ko def nañ seen i preuve dañ leen waroon bàyyi ñu compétir parce que ci sénégalais am na ñoo xam ne ñi bëgg nañu voter pour ñooñu mais léegi xañ nañ leen te loolu conseil constitutionnel moo ko def conseil constitutionnel aussi moom moo éliminé Ousmane Sonko élimination bu ñaaw bu jubadi ndax liñ ko def mooy dafa amoon ñaari étape bu njëkk bi mooy dossier candidature yi est-ce que dañ koy accepter recevabilité ñu ne bu Sonko duñ ko xool parce que matul mais bi ñu ñëwee ci deuxième phase bi dañu ni dossier Sonko kat matul wante li tax mu manqué ay pièces du ci coobareem du ci jëfinam ñi ko def mooy CDC mooy direction générale des élections donc jox nañ ko raison mais bañ ko waree jox raison ci première phase bi la pour mu mën a def ay recours am mën a def yenn opération yi ñu xañ ko loolu mais bi yoon li tax deuxième phase bi ñu ne candidature am c'est pas valable dañu wax ne cour suprême moo leen jox arrêt ñoom dañu mënoon nañu def seen enquête mais defuñu enquête dañu cour suprême moo leen transmettre arrêt boo xam ni bi dafay rejeter pourvoi bi mu defoon contre arrêt wu Mame Mbaye Niang arrêt wu Mame Mbaye Niang boobu ñëpp xam nañ dara baaxu ci en tout cas ku jàng tuuti droit defe naa picc yi naaw sax di team université faculté de droit xam nañ ni arrêt boobu baaxul dara jubu ci ni dans la forme ni dans le fond donc ñu ne cour suprême moo leen transmettre arrêt waaw cour suprême lu ci yoonam bu mu leen di transmettre arrêt benn ngo ñaareel bi ñu ne arrêt boobu dafa rejeter pourvoi wu Ousmane Sonko et que donc condamnation 6 mois avec sursis c'est devenu définitif or loolu du dëgg parce que ñun déjà dugal nañu avocat Ousmane Sonko yi dugal nañu rabat d'arrêt te loolu kenn attegu ko ñu ne condamnation définitive ba pare nag daal di ni condamnation définitive boobu moo tax il est inéligible conseil constitutionnel waruñu tirer ay conclusions inéligibilité parce que Ousmane Sonko mi ngi ci liste yi dafa am ay jugement ay juges yu xam ne yu jub lañu ñoo xam ni ñoom ñoo wax nañ ko inscrit ñu inscrit donc Ousmane Sonko actuellement mi ngi ci biir fichier bi maanaam Ousmane Sonko de ëllëg bu ko neexoon mu dem voter ji donc il est électeur et donc il est éligible ñoom bu ñu ko bëggoon opposer arrêt boobu si l'arrêt était définitif dañuy recommencer procédure de radiation bu ko defee bu ñu ko radier notifier ko moom mu def recours am ainsi de suite defuñu ko conseil constitutionnel nag ñëpp xam nañ li mu fi daan def ci at yi passé yépp moom la defaat maanaam ñu sant ko benn liggéey mu def ko loolu la ñu won te am nañ droit wax ko moo tax ñu ne constitutionnel taxawaay bi mu taxaw te am na beneen taxawaay bu ko desee
parce que moom moo war a arbitrer résultat yi donc xel dalul ci conseil constitutionnel surtout que am na lu mat 1 million électeurs yoo xam ni ñoom dañu joxe parrainage daan voté et tout ñu ne naw ñu ci liste bi bu ñu naw ci liste bi fan lañ nekk te kooku ay informaticiens wu conseil constitutionnel ñoo ko def fichier boobu kenn xamu ko ñooñu xëy na ëllëg bu ñu waree voté comme ñoom dañu parrainé woon opposition xëy na bu ëllëgee ñu ne leen du ngeen voté newu leen ci kii bi parce que yéen a parrainé woon opposition donc loolu la sénégalais yi ci la ñu war a taxaw ñu wax sénégalais yi ñu taxaw parce que xeex bi day soog a tàmbali pour ñu exercer seen droit pour participer tànn ñi nga xam ni ñooy jiite réew mi ëllëg ak ginnaaw ëllëg en tout cas pendant 5 ans voilà loolu laa ci bëggoon yokk rek di leen sant di leen gërëm encore toutes nos félicitations à la presse jërëjëf merci jërëjëf président Massokhna Kane léegi dañuy woo le président Birame Souleye du rek parce que c'est un vice-président de PASTEF du rek parce que c'est le président du groupe parlementaire Yewwi Askan Wi mais sénégalais yëpp xam nañ ne Birame Souleye candidat la woon à l'élection présidentielle mu mujj teg candidature am ci suuf ñëw bokk ci l'ACOS di défendre la candidature d'Ousmane Sonko moo tax ñu tànn ko tey pour mu ñëw délivrer le message de l'ACOS am na ay point de presse yi nga xam ne dañ doon délivrer le message de Ousmane Sonko waaye tey jii ñun ñi nga xam ne ñooy allié Ousmane Sonko ñooy délivrer un message à l'opinion nationale et internationale mais également au monde politique au nom de l'ACOS et au nom de Ousmane Sonko. Birame, vous avez la... Bonsoir à tout le monde. Comme il a été dit donc par le président Dianté pour la modération, donc nous sommes là pour délivrer un message. Le message, comme cela est demandé, il est d'abord un message de solidarité qui est exprimé à l'endroit de tous les citoyens bien nés, la volonté et qui ont eu des projets à proposer aux Sénégalais et qui malheureusement par l'État ont vu leur dessein réduit à néant, fracassé contre les murs du champ politique du pouvoir et du fait, comme nous le savons tous, de hauts fonctionnaires et de magistrats. Donc, nous leur exprimons toute notre solidarité et nous allons appeler toutes ces personnes à la finale. On y viendra tout de suite. Nous avons dit qu'ils ont été exclus de ce rendez-vous. Pour le cas d'Ousmane Sonko, on connaît bien l'histoire avec tonton Ayibou Ndafé. La Sénat et plus tard le Conseil constitutionnel. Chacun de ces organes de l'État, en ce qui par le peuple, a totalement manqué à ses obligations. Il nous faut naturellement nous poser la question qui a déjà trahi d'une certaine manière. Les coups de boutade qu'ils vont encore nous donner, de nous poser. Et donc, nous avons délégués par le peuple à ces organes-ci. Mais nous savons tous, comme cela a été dit, que nous allons vers des lendemains sombres. Électoral. Bien verrouillé pour se donner mais nous avons une
conglomérat. Ce pays-là nous appartient à nous tous. Nous ne devons pas accepter qu'un conglomérat, nous ne devons pas s'organiser pour kidnapper toute notre volonté populaire. Et l'opposition de tout. Il s'agit de politique qui du peuple nous organiser pour d'abord exiger un accès total c'était pour l'exclure de la responsabilité. On en arrive au moment où on dit ah non, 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 ce chemin-là il n'est pas bon. On dit oui pour une diffamation supposée, entretenue, des procédures bâclées. Oui, oui, on l'exclut. Après, il y a une erreur, non, c'est pas sa responsabilité, c'est la responsabilité de quelqu'un d'autre. On n'arrive pas à savoir qui c'est, personne n'est responsable. Et comme ça, Ousmane Sonko est exclu du processus. Donc, nous disons que la responsabilité du peuple est aujourd'hui d'assurer lui-même la surveillance du vote. Il faut que le peuple assure la surveillance du vote. Nous l'avons dit. Et ce qui lui est demandé, c'est de tout faire pour aller retirer les cartes. Parce qu'il y en a énormément encore qui donnent dans les préfectures et les sous-préfectures. Allons-y récupérer les cartes. Mais on ne se limitera pas à ça. Nous allons présenter un programme. Nous allons discuter du programme. Nous allons en débattre. Mais le plus important, c'est que nous devons voter. Mais surtout faire voter. Il nous faut voter et faire voter. Mais au-delà de ça encore, et pour le vote, il nous faut nous-mêmes surveiller le vote. Parce que si vous faites confiance à la Sénat, si vous faites confiance à la DAF, si vous faites même confiance au Conseil constitutionnel, on verra l'histoire se répéter parce qu'à une heure bien précise, certains sortiront pour dire oui, un tel a remporté les élections, il a un pourcentage de tel, mais ça on connaît. Mais cette année-ci, nous n'allons pas accepter que ça se produise. Donc nous-mêmes, nous devons surveiller ce vote-là, parce que nous avons raté énormément de rendez-vous. Et je n'ose pas dire aujourd'hui que notre premier rendez-vous est le dernier rendez-vous avant le Rubicon, parce que nous avons déjà franchi le Rubicon. Et sachez-le, il n'y a pas de confort sans effort. Parce que nous tous savons que confort sans effort est une ruine malheureuse de l'intelligence. Nous sommes tous intelligents. Nous avons une volonté, et cette volonté-là, nous allons l'exprimer nous-mêmes, en étant les surveillants du vote, en étant les électeurs. Notre volonté, nous n'accepterons pas qu'elle soit confuse. Voilà pourquoi je terminerai en disant, en attendant tout ceci, il faut qu'ils sachent, toutes leurs magouilles sont tombées. Ousmane Sonko ne devait pas être candidat, mais Bassirou Diomaye Faye en étant candidat, c'est Ousmane Sonko qui est candidat. Et donc, nous avons notre candidat. Nous avons notre programme, nous avons notre homme en Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais c'est Ousmane Sonko qui sera sur le terrain. C'est Diomaye Faye qui sera sur le terrain. Si on ne les donne pas, mais écoutez, qu'ils nous regardent faire parce que nous allons faire le taf pour eux. Nous sommes tous prêts, n'est-ce pas? Nous ferons le travail pour eux et nous reviendrons ici pour consacrer. Mais on ne donnera pas sur nos lauriers. Kaddu yi du gudd du bari. Du gudd du bari parce que dañoo seetlu li fi xew weesuwul lenn lu dul ay nit tànn ne réew mi bu ñu waree jàkkaarloog askan wi ñoom ñooy tànn kan ak kan ñoo fay dem. ñu wëlbatiku seppi ay ñoo xam ne ñi amoon nañ yéene jariñ Sénégal ci élection yi indi seen programme sénégalais yi atte waaye ñoom ñu attel seen bopp
ñu bëgg a yëkkati ay kàddu ñi nga xamante ni ñoo lay wax les leaders alliés du candidat Ousmane Sonko ne ñi ngi wax ñoom ñëpp ne leen xam nañ ne li am jaaduwut xam nañ li am ñun nanguwuñ ko rafetlu wuñ ko donc dañuy bokk di masu ñëpp mais di wax ñëpp ne leen man day damay dem marché mënuñoo bokk oto waaye bis bu ñu ma xañee mën a dem mën a dem ñun ñëpp nañu bokk ànd ndax xam nañ fi ñu bëgg a jëm soppi réew mi donc lañ bëgg ñun ñëpp nañu ànd taxase wet taxañe wet yëkkatee wet dóor yàlla may ñu lañu yéene te na nga xam ne ñi indi lii weesuwul DAF weesuwul DGE weesuwul Sénat weesuwul conseil constitutionnel te conseil constitutionnel ak waa conseil ak waa caisse de dépôt et de consignation bërki démb conseil constitutionnel li mu wax daf ci am benn ay kàddu yu leer nañ yu mu yëkkati conseil constitutionnel dafa wax ni Ousmane Sonko de lii tax këyitam manqué amul lenn loo xam ne coobare boppam xam nañu ko def mais ñu ne amul kenn koo xam ne kii moom la ñuy yëkkati ne tuuma gi kii moo ko def ñii lañ koy jubbante nan la état di tooñe nit ñu ne loolu kenn mënu ko réparer nan la état di lore nit lor ay nit ci seen volonté ba ñu ne noppi amul kenn koo xam ne kii moo koy ngar rajo moo koy yenn pour ñu situer une responsabilité ça c'est un déni de justice lii mooy attekat bu weddi boppam ndax jël na la mu war a attee mu toog ca di doxal nit ay bëgg-bëgg boppam lii lañu wax ni bu ñu jógul ci lii fii ñu jëm du rafet ndax bu ñu wóoloo ñii def lii te ñu nañu suba ñoom ñoo war a saytu élection ñu nañu suba ñoom ñoo war a proclamer suba su ku ñu fal ci seen kanam ngay waate waaye ñooñu bu ñu leen doyee ñun doyuñ ñu donc dañoo wax ni fichier électoral bi nañ ko yëkkati teg ko ci loxo ñii nga xam ne bii ñoo nekk ci jeu bi ci jongante bi ñu xam xoolal seen bopp saytu seen bopp benn ñaareel bi ñu wax ni ñii fi ne te wane ni ñoom li ñu doon bañ mooy Ousmane Sonko nekk candidat ñu dàq leen seppi seen loxo si tege leen ne indi ñu ñoo xam ne ñi danañ ñu doy ba bu ñu nee diw gañ na kenn du histoire kenn du xool dañ naan ah ñii de seen jëf doy na set na rafet na am nañ ci ñoom yaakaar mais ñii fi nekk nii amuñu ci benn ñoom yaakaar amuñu ci ñoom benn respect ndax war nañu ñoom respecté ñu le peuple sénégalais moo tax gannaaw loolu dañuy wax le peuple sénégalais ne leen lépp nag ñu ngi ko teg ci responsabilité nit ku nekk la ngay jëf na nga wëlbatiku nangoo la nga cay góobee nga gar ko gar boobu nag responsabilité boobu la ñuy wax ni le peuple na jóg assumé ko assumé ko mooy lan nañ dem jëli carte yi damay voté li xew ci dëkk bi neexuma Ousmane Sonko dina gagné Bassirou Diomaye Faye dina gagné candidat wu Lakos dina gagné on va changer te dox bi nga war a dox doxuloo ko wax bi nga war a wax waxuloo ko ñi nga war a seeti seeti woo leen bu ngoon élection jotee bu kenn jooy moo tax ñu ne dem leen ngeen jëli carte yi nañ jëli carte yi nañu dem vote ji mais man xeeb naa sama vote man Birame Souleye xeeb naa sama vote moo tax dinaa voté waaye dinaa indi ay nit ñu voté danaa voté mais danaa indi ay nit ñu voté ba noppi dinañu wëlbati ko saytul suñu bopp suñu vote ndax ñii fi ne doy ñu ci et nag saytul suñu bopp suñu vote mooy danañ bañ le vol le hold up technique 1 million parrain ñoo xam ne ay citoyens lañu am seen carte électeur ñu ne nekkul ci fichier bi maanaam ñooñu dañ leen a luxus dañoo réer fan lañ leen jëmee 1 million de électeurs ñi ngi taxawal ci dëkk bi xamuñu fu ñu voté jee loolu mooy le vote le technique bi ñu nar a indi beneen c'est le vote géographique gis nañu ni ñuy yokkee élection nit yi ci yenn zones yi nga xam ni da ngay gis commune boo xam ne dañu ne 10 000 habitants moo fa am ñu ne ñaata électeurs moo fa nekk ñu ne la 25 000 électeurs am na fi ku ngeen xàmmewul ci dëkk bii bu taxee sa koñ ne day voté man du ma ni xàccal dóor kenn waaye fii doo fi voté ndax dëkkoo fi am nañ sañ-sañ wax dëgg loolu dëgg nañ taxaw ndax ñoo mën a surveiller moo tax ñuy woo coalition yëpp parti politique yëpp plateforme yëpp tous les citoyens ne leen ñëw leen ñu taxaw lii rendez-vous la bu ñuy joxe lajj nañu ay rendez-vous yu baree bari mais bii day war nañu ko war a teg ndax li ci laxasu li ci ngar dajewu li ci nekk ci biir dafa bari te benn rek waroon na cee doy bu ñu ne am nañ ndam Ousmane Sonko fekk suñu bu ñu ne am nañ ndam Bassirou Diomaye fekk suñu bu ñu ne am nañ ndam prisonniers yi ci kaso bi yëpp fekk suñu bu ñu ne am nañ ndam Habib Sy Bassirou Diomaye ak keneen ñëw taxaw jàkkaarloo Ousmane Sonko loolu rek mbégte googu rek war na justifier tous les sacrifices ndax Ousmane Sonko lépp lu mu waroon a def pour le peuple lépp lu mu waroon wax lépp lu mu waroon muñ lépp lu mu waroon a indi ci xam-xam ak xel andi na ko teg na ko desalatuñu dara ñu ñëw ci des
nañu woddu nañu sol suñuy tubéy nañ jël suñuy kàgg nañ jël suñuy li ñu war a jëfe taxaw xaar ndax jot na noppi salaamaaleykum.